Quotidien nee na Sénégal mbootaayu xeet yi ma ngi koy tàccu nan kon ak yelleefu doomu aadama kay Sénégal yaa ca mën yaa ngi defi jéego discrimination boddi konte amul sam réew yaa ngi sàmm ak yelleef yi lii Quotidien naan man moom mbootaayu xeet yi ma nga naan Sénégal yaa mën Dakar Times mel ni ku naan ko ci Afrique sowu jant day démocratie ci boppam ay kàngam ne ñu dafa manqué ci dénduk Afrique Tribune yéen a kaay ne ko xanaa déggoo téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ñoo xam ne ay universitaire lañu ña ngay sàkku président Macky Sall nag mu daal di libéré Ousmane Sonko ña ngay naqar lu jàpp gi nga xam ne mi ngi am ci réew mi te lii nag mi ngi raam jëm ci ñag bi te bés bu fa àggee man la dana am kër goo xam ni maar day taali ci réew mi Tribune yéen a kaay naan kon déglu ma Serigne Diop ancien ministre de la justice ak benn juge boo xam ne ma nga nekk ca cour africain bu droit de l'homme di Aliou Sall ñoo boot combat bi mani la di sàkku ci président Macky Sall nag moo di waddal ci réew mi ndax réew mi mi ngi jëm ci guuta te ngir dal nag am ci réew mi dañ koy ñaan moom président Macky Sall mu daal di libéré ña nga xam ne ay détenu lañu libération mel ni ku naan kon tey la làmbaay gën a ñaaw Tribune yéene kaay naan ko déet universitaire yaa ngay wax di nee nañ ko daanaka état de droit moom dañ koy dégg équité dañ koy dégg ñu ne ci régime boo xam ne day caxat-caxatee ak yelleef yi régime boo xam ne respecté wul askanam régime boo xam ne daanaka mi ngi jàppay opposant état boo xam ne dafa mel ni na ku jéppi ab société am féewaloo ak ñoom di dal seen kaw ci anam woo xam ni maar day taali état boo xam ne mooy jël askanam di song la ñu am état boo xam ne mani la mi ngi caxat-caxatee la nga xam ne desoon nag néew ci ngor ci doomu aadama yi moo nekk ci Sénégal état boo xam ne day jël ak dooleem di ko jaay néew ji doole yi te lépp nag ñoom intellectuel yi ne nguur rek ak nguurtu seenu poche yi fees lañu bañ mukk mu daal di rës état bi fi mu ne Sénégal fi mu toll lu njiin njaag mooma lu am ci réew mi nan ko jiiñ intellectuel yi daal di ne ndax nag dafa tàmbalee na créer ay sénégalais yoo xam ne daanaka à part lañu ci mim réew ñaari xeetu sénégalais moo am ci réew mi te état bi moo ko waral de intellectuel yi naan dafa am benn doomu Sénégal boo xam ne mën na toog ci réew mi ak ci plateau télé yi wax la ko saf nag woote sax nag ñu faat ay bakkan ci ñenn ci réew mi am beneen xeet ci Sénégal gii ay sénégalais yoo xam ne suñu defee émoticône reetaan sax ñu yóbbu leen kaso suñu waxee lu ñu warta wax xaw a jàdd dëngal kaso suñu defee ab post Facebook kaso suñu waxee seen xalaat ci réew mi kaso suñu ŋàññee kaso te ku ca bañ dem kaso ma ni la dangay gàddaay fa yàllaaxu lu ko may rëbës universitaires yi naan sénégalais yi moo tax ñu bëree ngi noppi ndax ku noppiwul état bi dal sa kaw caxatee la wala mu daal di lay tëj kaso wala it mu daal di weñ sa loxo nga daal di gàddaay daw fa yàllaaxu amul benn xeex goo xam ni mënees na ko xeex fi mu ne ci réewum Sénégal ngir mu meilleur janoog ñoo xam ne ñu ngi ñuy caxatee duñu dóor Tribune naan maan moo taxit universitaires yi ña ngay sàkku nag ñu libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee yéen kaay bi média bi naan maan ña ngay sàkku it ña nga xam ne jàpp nañ leen di détenu politique ñu daal di leen di bàyyi nu mu gën a gaawee ngir nag daal di andiwaat jàmm ak dal ci réewum Sénégal ndax nag ñi ngi fas yéene dugal réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali libération yéen kaay naan maan jeexagul de ñaar fukk ak ñeenti nit yi nga xam ne jàpp nañ leen fan yee ci banlieue bu Ndakaaru defeere nañ leen ni ki démb daal di jël seen dossier nag tàbbal ko ni ku rey nit Hubert Edouard Mendy ak ñamu àndal ñu jàpp leen fukki fan ci weeru août bii mani la ña ngi leen di toppee association bu malfaiteur daal di lëkkaloo nag ab entreprise terroriste di financer terrorisme di comploter contre état bi waaye tam fas yéene ndërmeel état bu Sénégal Nafi Dieng yaayu Serigne Saliou libération naan mandat dinañ ko yóbbu mandat de dépôt juge bu deuxième cabinet moo def lu ni mel parquet bi di sàkku ñu daal di jàpp moom it El Malick Ndiaye yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko Hannibal Djim Cheikh Bara Ndiaye nee ñu faj sax bëggatuñ ko maître Ciré Clédor li naan nguurug Sénégal ma ne la weesagul man ngeen sowe Ousmane Sonko sowe yeneen bakkan bu ngeen seetaanee ba ñii daal di loof ba daal di faatu de du ngeen am lay ëllëg Vox Populi naan Pastef si boppam nee ñu seen faatu parti nanguwuñ ko rawatina ak bu Ousmane Sonko ma ne la mooy seen candidat te mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi ñu fas yéene nag organiser wu derrière Ousmane Sonko moom Birame Souleye Diop ci yéene kaay bi naan maître Ngagne Demba Touré gàddaay na am na ci ñeen fukk ci xale yoo xam ne ñoom it daw nañu gàddaay ndax bu ñu del see ci réew mi kaso ñeel leen Walf Quotidien naan waxtu woowu président Macky Sall moom ma nga boole ceel ak organiser Sall ku muy tabb yéene kaay bi naan man loolooy coow li source a naan lum ci mënti def it gaawul de te Sall nag ñàkk gaaw gii mën na ko dugal ci guuta xam nga muusantu gi day mujj tabbal président Macky Sall ci pax source a naan man parrainage bi dàq nañ ko fi mu ne Sall bu tabbee it gaa yi nga xam ne ñooy rëbaleew am nañu temps ngir daal di jàmmaarloo ak moom président Macky Sall attention le Témoin yéene kaay naan kon Mame Boye Diao day ma ngay wax di sànni rek nee na moom Mame Boye Diao candidat Benno Bokk Yaakaar bés bu ko doonee ba jël réew mi dana soppiwaat justice gën ko jox doole ca na muy doxee di naqar lu moom Mame Boye Diao politique ni muy doxee ci réewum Sénégal ndax daanaka lekkante rek moo ci des moom Mame Boye Diao nag naan am naa droit nekk xaritu ku ma neex te naan président Macky Sall tabb maag
ñàkk maa tabb ci yam lépp loo xam ne tabboon nga ma ko ci réew mi man Mame Boye Diao danaa ko bàyyi point actu naan man président Macky Sall tabb na Moïse Sarr daal di koy yóbbu ca SETER L'Obs naan man ak lu mën a xew ci réew mi bu leen fàtte ni ci tabb gi day président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bët setagul Source A naan man Yewwi Askan Wi nga jëm kalaame ji président Macky Sall ci kanamu Serigne Mountakha mu baax mi 2 minutes pour lire l'essentiel naan man Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall day bokkaat nañ ci géem bi xaatim nan la nga xam ni moo war a tax ñu bokkaat ci élection yi Tribune yéene kaay daal di jox kàddu Abdou Sarr coordonnateur bu sage yu gëm sa bopp di tontu nag bay di jum naan kon président Bougane ci boppam loo ko mën ci waxelit mënoo ni jàpp loxoom ci mag ñoo xam ne ñoo ko wër mag ñoo xam ne ay sàcc lañu mag ñoo xam ne ay politiciens professionnels lañu mag ñoo xam ne ma ne la seen adduna bi yëpp dañ koo nekk ci système bi di sàcc alalu système bi daal di yàq askanu Sénégal ak daal di fëkk seeni poche ay politiciens professionnels yoo xam ne seen addina ma ne la ba ñu xàmmee ba tey lu ngeen di def politique la ñuy wax dem ba dooni mag nag daal dina duñ ko bàyyi xale yi wéy di politique ci ñoo xam ne nag ñoo tayle ëllëgu Sénégal tayle waale sax mag ñi ëllëg gi nga xam ne mënoon nañ koo am mu ñoŋ ci réew mi le point yéen kaay naan maan dikkal ci Omar Ba Sénégal amati na ndam ci moom ci bitim réew njiital association bu maire bu Sénégal léegi mooy njiital conseil collectivité territoriale bu UEMOA Abidjan ci boppam lañ ko daal di tabbee moom Omar Ba maire bu Ndiop nekkit président bu AMS jël ndam la nag ci kaw maire bu Cotonou